karité bi ligui karité bi fa la karité bi djogé c'est-à-dire fu ni djogé ak fu ni saxé ak ba fi ko doom adam diko jëfandiko moy karité bi ci ben garab lañ koy dindé garab bi mom danaka bu saxé garab bi mom dina dundu 10 ans mu commencé am dom bu amé dom moy dom yi lañuy jël d'abord dom yi sax ñun dañ ci lek bu ñoré dañ koy lek bu paré buñ ko lekké gis nga lima def ni ci plate bi ni mo nek ni moy noy légui yi lañuy jël dañ koy baxal bu mu ñor bu ñoré ñu wër ko buñ ko wéré bu mu wo après ñu dal ka toj buñ ko tojé nak mu nek muy bu nek né ci pan bi buñ ko tojé dañ koy raxasat bu mu sét wécc ñu wérat ko buñ ko wéré après dañ koy deub buñ ko deubé bu ñëk ba moy ligéy bu ñëk ba dañoo am ben xeer ak ben noix ben ki dal bi nga xamanteni da fay and xeer bi non lañ koy frotté buñu am bu ñu mëna am pat bi nek fini waye légui nak depuis bi première ñëwé première dafa ñëwoon jappaliñu bobu tan dañ leen liggéey ci quartier bi waye quartier bi amone rendement té amone qualité bu baax légui après ñom ñu ñëw jappaliñu won ñu niñ koy défaré de gëna défaré sax bu mu rafet moy ndax té ñun depuis première phase 1 ñu ngi ci ñu ñëw jappaliñu dama bëgg nga wi continuer manuellement moy buñ ko défé ci xéer bi ba paré bu nekké pat bi ni lañuy jël ñu soti ci ndox mu melni tiga dégg comme tiga dégg la légui buñ ci soté ndox dañ koy yëngal diko yëngal amna ño xamantene dañ ci def 1 heure de temps wala ñu def ci 30 minutes bobu tan nak da ngay gis ben crème bu oyof mo ci gën crème bobu nak lañuy tonni buñ ko tonné dañ koy raxas bu mu sét wécc buñ ko raxasé bu mu sét wécc ñu dal diko togg nak ñu def ko ci tin bi ñu togg ko bu ñëk ba nak buñ ko dé togg pour mu xawa ki ñun xamu ñoon dañuy jël comment dirais-je moy ki bisab bi xob bisab bi ñu duggal ko ci pour mu mëna ki dal pour ñun bobu lay gëna joxe couleur non lañ ko daan ki après buñ ko jëlé nak buñ ko toggé ni bu mu ñor dañ koy wacce buñ ko wacce dañ koy bay 5 minutes mu tok bu togué 5 minutes après dañu indi suñu morceau bu set ñu filtrer ko buñ ko filtrer nak ñu dor ka jaay non est-ce que xam nga ban quantité noix nga wara jël saaf deub pour nga mëna am bu moins ben litre wala ben kilo karité wa ben kilo karité boko dé am da ngay am sa 7 kilo dom karité mom ngay deub défar ko boko défaré nga mëna am sa 1 kilo beurre de karité waaw légui nak karité dañ koy lek wa karité dañ koy lek wa ñun dañ koy ciéb dañ ci togg ciéb dañ ci togg ci façon togg bu nek même maget yi sax bo baxalé sa kankali ba bu mu ñor mën nga ci def nga may ko mu naan wala sa xalé bu soje nga baxal kankali ba bi nga jël ki bi def ko ci ñun dañ koy lek wala ñun buñu amé suñu ñankatan kessé mu saf xorom dañ ci def karité bi ñu lek ko danaka karité bi mom yag nañ ci liggéey dé ndax ñun dañoo fekk suñu mamat mamé diko liggéey yag nañ ka liggéey légui nak amna ay feb yu bess yo xamné problème bo leen di jappal wa moy xam nga ñun biñ ko dé défaré avant première di ñew dañ ko daan défar diko jaay ci lu moy litre bi sat de 350 mu dem ba 650 bobu tan la première ex xam nga lo mën ta défar qualité la laaj bu amut qualité mom du mëna am prix bobu tan la première ñew bi ñu ñewé ñu ñew fekk groupement yi dañoo ku nekk dal mu ngi défar kërëm ñu ne légui il faut ngeen dajalé ngeen défar ay groupement yi nga xamantene ay groupement productrice de karité comme ça ñu mëna leen jappalé seen liggéey bi mëna gëna baax bobu tan lañ ki ñu jël bobu tan biñ ko dé créer 10 groupement la won 2003
légui ñu dal di formé ben GIE légui wa première jappalé ñu téréwut dañ ko don liggéey ci manuellement waye ñom biñu ñëwé encadré ñu won ñu ni ñi trier ndax carité bi encore boko kiyé ni ba paré il faut nga trier ko il faut nga tan yu bon yi nga dindi ko ñun buñu jëk bi lool xamuñu ko ñun buñ ko tojé rek non lañ koy dëbbé diko ki ndekété lool tamit boko défé da fay xaw ñuulal sa diiw bi légui ñu won ñu né bu ngeen kiyé da ngeen wara tan yu ñuul yi ngeen dindi ko lool dina yaq sen diiw bi non lañ ko kiyé après ñu jël fi présidente bi yobbu ko Burkina visite d'échange mu dem fa xol ñëwaat non lañ commencé ñu commencé di jaay kilo karité 1000 francs 1200 bu première 1 jéxé première do ñëwaat ñom tam ñu gën ñu jappalé muy prix bi gën yok encore ndax bu ñëk ba ay 1200 lañ daan jaay bi phase 2 ñëwé légui yalla def na ni ñu ngi jaay suñu karité bi 2000 francs 3000 francs kilo bi prix bi dafa gën yokk présente bi mo demone wa est-ce que ginaaw mom bi ñibisé amna tagat bi ñu def ak yeen amna formation bi ñu def ak yeen wa bi mu ñibisé amna ben formation bi ñu def ak ñun ndax première daf ñu bolé won ak ben projet bu Procarité té Procarité nak bi ñu yobé présente Burkina ñu won ko bimu défé visite bi ba paré ñu laaj ko ban façon machine la bëgg mom mu won len fofu ben machine bi nga xamantene mom lañuy jëfëndiko fi muy machine bi nga xamantene da fay deub noy ba paré après dal diko def pat nak après nga jël pat bi encore duggal ko fenen dal diko ko muy machine bi nga xamantene muy baratage mom lañuy gënné ki bi bobu tam mu ngi fe xamna ne buñ fa démé di ngeen ko gis légui après nak ñom Procarité bobu ñu jëndal ñu machine bobu biñ ko indé machine bi yag na fi tedd ndax bo amé nit ki boko indilé ben affaire té formé woko ci da fay yaqku rek machine bi tok na fi danaka luma 3 ans liggé wuñ ci ndax amuñu ci formation légui nak bu première ki phase bi mu ñëwé ñun légui ñu wax leen ko né ñun kat dañ fi am ben machine bi nga xamantene waye machine bi mën ñu ko utiliser ndax amul kenn ku ñu former pour mu utiliser machine bi légui nak bobu tan lañ première jappalé ñu indi ñu wo technicien bi ité yalla nek Dakar moy Mustapha Sarr après ñu wo ko ñu laaj ko mu né wa dina mënu ñëw former ay nit pour ñu mëna utiliser machine bi bobu tan la première jappalé ñu déplacer koku fay ko mu ñoo def fi 4 jours am formé ñu ñaari nit depuis biñu formé ñooñu nak ba légui ni machine bi machallah mu ngi dox danaka ay jigen kessa ñoo si liggé ndax ñaari goor ñoo fa nek moy muñi goor yi mom amuñu ben taxaway amnañ ci taxaway mom moy dañuy nek ci kër gi ñun buñ transformé jaay ñu jox leen ñu lek waye ñom ci karité ba duñ ci liggéey mom légui nak ñu mo wax tout ci seen rendement annuel manam ñen liggéey seen chiffre d'affaires à peu près ñu mën tolo ak seen ak ñaat wax ko gën liggéey moy période bi karité bi da fay commencé ñor fin juin début juillet fofu lay commencé day dem nak bo octobre novembre da fay gëna bëri waye nak bu démé ba novembre yoyu da fay xawa manké dal téréwul nak saison bi yépp dañuy am karité waye ki bi rendement bi da fay faible da fay wacc ndax actuellement fi ñu nekk ni mom ci période bi lañ nekk karité mom machallah bëri na trop ñu ngi ciy fak ci sun soxla ndax wa ñu ngi ciy ki danaka dal ñu ngi ciy fak ci ñuy soxla nañ am ndax yagut sax kérok biñ démé mom génné nañ fa ci suñu compte bi 1 million ñu indi ñu sédélé ko jox ko jigen yi pour ku nekk jëndé ko saabu dal pour motiver femme yi xam nga do liggéey rek di denc waye bo liggéey bo am
dangay motiver femme yi encore. Ah, ndegam du man may trésorière bi damay kii secrétaire la, waaye dese nañ tuuti de waaw. Jumaawri soirée. Jumaawri soirée. Waaw. Léegi yow yaay kan? Yaa lan mooy sa taxawaay yow ci biir maanaam groupement yi? Ci taxaa groupement bi. Ah, liggéey karité de. Waaw. Léegi liggéey karité bi. Yenn ban njëriñ la leen jural? Fan la leen fekke ak fan la leen yóbbu ci jamono bi ñu toll? Ah, am na yu bari de. Simi haali pular ona nay no holli men heɓandi ɗuɗude ka golle premiére ka karité ɓayri ka won ɗo jooɗi ka gila nebba yalti min heɓi e mum ɗum ɗo ɗuɗɗo andugol ɗuɗugol eyi. Waaw, léegi xam nga première li ko tax a jóg moo di xeex ak lool ci kaw gi jàngal nit ñi ñu fa. Waaw, est ce que yéen lu ni mel gis ngeen ko ci karité bi? Mais yii kay eyo ɓay jooni hari ɓaawa ɗo min heɓata doole ko min golla kono gila jooni min anndi premiére wallitike meɗen heɓude golle ka galle amen hannde min ittay ka mbuuɗi ko min gollita kom min darna ka cuuɗi min darna ka sukaaɓe amen kala tampuɗo min wallitotomo miɗen wallitaade ka galle jooni premiére ko walli men kom min yii nafoore ka karité hannde worɓe amen tigi no wii alhamdulillahi ka golle sabu no ɓe renti minen tigi meɗen waɗde dépense ka galle meɗen darnude cuuɗi meɗen waɗde fof. Sago dañoonee ci njëriñ biñ ci am ndax léegi dangay gis ki nga xamante ne bu njëkk bi amoo woon dara, waaye boo selloo ay jigé femme yu bari ñii di liggéey karité boo ñëwee seen kër di nga fekk ñu jënd seen xar teg, ñii jënd seen nag teg, ñii xaw a tabax, comprendre nga. Ñeneen ñi encore bu njëkk ba ñun ay xartum ak legos rek lañ daan sol, waaye bu xew amee léegi dangay gis fii femme bi defar karité jënd gañi laa sol ko. Loolu si suñu liggéey karité bi la, te dañuy jàppale suñu bërëm kër yi bu ouverture jotee encore dañu ñun ñooy fayal suñu doom yi seen inscription yi. Ñun ñoo leen di fayal di leen jëndal ay fourniture. Ñun bañ nañ ko ba sax boo amee xale bu jigéen léegi danga koy teel a dugal ci liggéeyu quartier bi, ndax lii moom presque du liggéey bi nga xamante ne dafa metti, waaye sa xale danga koy teel a jàngal ndax léegi boo demee ci kii bi bu doon jour bi ñuy wol ngeen ñëwoon ci kii bi ci unité bi da ngeen fay fekk ay xale yu jigéen yu am 15 ans 20 ans taxaw takku si karité bi di ci liggéey, ndax dañoo am xam ne léegi karité bi moom macha allah dafa kii am na njëriñ bu bëri. Dafa compliqué bu doon par groupement la sax man mënoon naa wax si sama groupement bi, waaye ci GIE bi waaw sama groupement bi, ndax man sama groupement bi depuis bi ñu commencé defar karité bi ni ma lima enregistré lima jaay naa ay 300 et quelques litres temps yële rek laa ko yóbbu, te fi mu nekk nii encore bu ngeen duggee si nekk bi fee da ngeen fa fekk ma am foofu ay siwo yu bari yi nga xamante ne dem koy yóbbu di ko jaay. Ce que li ñu sonal rek bu fekkente ne dañoo amoon sax fi ñu koy ki ñuy gaaw a jëndal dañoo am problème écoulement bu nekkutoon loolu dangay fekk dangay gis moom ku nekk moom mën na defar ba ay 1 million, ndax bu karité bi léegi ñu ngi jaay 1500 actuellement 2000 francs litre bi, waaye nag dañoo am problème écoulement. Waa dañoo am problème marché. Amut waa. Xaw nga wax problème qualité. Alors qualité nag boo koy wax presque labellisation war na cee feeñ dugg ci mbir mi. Est ce que jamo maanaam un peu naka la na maanaam ci dem foire yi
ak yooyu deltuwaat ci tuuti ci loolu wala lan la dimbalee ci liggéey bi ngeen? Waa dem foire bi moom wax dëgg yàlla boo gisee ñun ñu ngi dem foire ñu ngi ciy gërëm waa Promère, ndax waa Promère ñoom ñoo ñuy jàppale. Balaa ngay mun a jaay foire da ngay am emballage d' abord, ndax boo amut emballage sa produit nu munta baax baax, nu munta rafet rafet, kenn du ko jënd. Da ngay am emballage d' abord. Ñoom ñuy jàppale ci ay emballage, jël ñu en charge. Bu ñu demee encore di ñu utal ay client. Loolu moom dem foire bi moom wax dëgg yàlla, ndax léegi def nañ ko ba ñun miin nañ ko, ndax nit ki boo ko dee teetee boo ko bàyyee na mun a demal boppam. Ndax man foire bee passé li ma jaayoon ci foire bi jaay naa ay 700 et quelques mille li ma jaay ci foire bi. Mooy foire bi moom amal nañu njëriñ bu baax ci carité rek, te fekk li ma jaay ci foñ ak ay buy bokkut. Waa léegi à part marché yan jafe-jafe ngeen am ci liggéey bi? Jafe-jafe bi ñuy am dañu am problème emballage. Am nañu problème emballage moom. Tawata ngeen ko ba dem yee? Ah waa wax naa ko waa Promère moom am nañu problème emballage. Waa seen protocole ak lycée bi? Ak lycée bi moom wax dëgg yàlla daf ñuy jàppale, ndax ñoom ñoo ñu defaral suñu machine yi. Ndax boo xoolee bu njëkk ba booy dee transformé pour nga mun a am 3 litres dina jël sa toute la journée di nga ciy nekk. Di nga nekk beneen fan bi sax di wol carité bi, deuxième jour bi nga nekk di ko defar ni mu nekk pat boo mu nekk kii. Au moins deux jours di nga def 2 jours pour mun a defar sa 3 litres de carité. Te léegi ak machine yi ñu am ni boo amee fii sa 100 kilos dañ koy yóbbu du mot 30 minutes sax ñu pare ci. Boo ko indee dañ ciy gaaw, te rendement bi encore fa la gën a bëri. Ndax boo xoolee ci manuellement boo ci dee liggéey lii di tour ak boo sonnee moom doo mun a am diw bu bëri. Ndax boo xoolee léegi boo jëlee 3 kilos bu njëkk ba ñun da ngay jël 4 kilos nga transformé ko nga mun a am 1 litre. Ak machine yi ñu am léegi 3 kilos boo ko amee da ngay am sa 1 kilo beurre de carité. Waa xam nga sànq ne naa la suñu xale yu jigéen yi dañuy liggéey xaw a wàññi seen kii si école bi, waaye boo seetloo am na ñu bëri seen parents yi bëriwuñu moyen. Am na ay xale yu jigéen yu bëri dañuy génn école ndax seen parents yi amuñu li ñu leen di fayee les droits d' inscription wala li ñu leen di jëndalee fourniture. Waaye bu ñu xoolee ne nag lii buñ ko liggéeyee dinañ ci mun a am seen fourniture, dinañ ci mun a am seen droit d' inscription, dañ ci kii bu école ubbee ñu jënd si seen yére. Moo tax ay élèves yu bëri fi mu nekk ni am na ñi nga xamante ne bu école tëjee dañuy dem noor di daan seen doole pour ñu mun a am seen yére bu école ubbee. Waaye léegi ku nekk fi la nekk dañuy jënd seen carité di transformé, ndax dañoo xam ne léegi buñ daanee seen doole fii dañuy am seen xaalis bu école ubbee. Ndax xam nga ne période carité bi moom ci nawet bi la, ci vacances yi la, du temps année scolaire. Si seen jàng mi amul benn inconvénient. Contrairement sax léegi ñun suñu xol yi dañoo kii sax, ndax sa gone bu daan dem di daan doolam xamoo lan lu mu fay kii lu mu fay daj. Léegi nag su fi nekkee muy liggéey nga koy gis bu liggéeyee bu transformé tey mu jaay ko si ngoon gi dina mun a am xaalisam. Te ñun ñii sax ñi di dem foire dinaa jël exemple si sam bopp, ndax man bu ma demee sama jëkkër mu ngi may dégg dinaa ko jëndal ay cuub ma indil ko, dinaa ko jëndal ay yére, dinaa ko may xaalis. Du ma ko xaar sax bu ceeb jeexee su fi nekkut, du ma ko xaar ba mu ñëw sax ma ne ko ceeb bi jeex na day ñëw fekk ma jënd samay saako ceeb teg. Moo tax ñoom moom tamit dafa sawar di ma jàppale si carité bi, ndax bu may dee dem foire da ci xar tànk tubéyam di ma àmbaleel di def lu ne, ndax daa xam ne carité bi moom wax dëgg yàlla boo ci liggéeyee moom da ngay réussir. Jënd ganaar kay togal ko.
defal ko ay poulet pané mané mu bugué ma tagal ko ci ñaarel wa ya ko ah mako wax waxatal mané sama jëkër bu bugué dina ko ci takal ñaarel wa wa may comme niko madame ndjay waxé moy ci formation technique bi d'abord ndax ñom dañu jëlone ñi nekkon Burkina indi len fi ñu def fi 2 jours ñoñu jangal ñu xam nga lo mën buñ la jangalé da ngay genn avance ñu jangal ñun ñi nga xamantene ni ñi défaré suñu carité bi ba nga xamantene suñu carité bi du am ben jafé jafé dañuy am carité de qualité bu lolou wesso def nañu formation germe bobu def nañ ko def nañ formation yi nga xamantene en gestion ndax bo gisee ben groupement bu melni suñu inter GPK bi bu fekkentene amulen formation du ngeen meuna avancer ndax bu ngeen nekké ni di liggéey rek xamo li nga génné xamo li nga jaay xamo li nga déssé kon du ngeen meuna avancer ndax ñom ñoñu jappalé former yobbu bureau bi bu ñuy dañuy yobbu bureau yi former len bu bureau yi ñowé dañuy wo convoquer yeneen groupement yi ñu defal len restitution jangal len motax légui bo démé ci groupement bu nek dafa am cahier bi nga xamantene li groupement bi di liggé dañuy bind ci sen groupement bi ñun li GIE bi liggé ñu bind ko ci suñu GIE bi ndax dañuy défar suñu ki défar suñu cahier gestion dal bu mu bax ndax liggéey bo mënta gis bu amul gestion du mëna dox ndax fi mu nekk ni 18 groupement mo nekk ci suñu GIE bi waye 18 groupement yépp groupement bo fi mënta wo nga ni indil ma sa cahier bi ma xol li ngeen liggéey ci année bi wala ma xol li ngeen liggéey ci at yele passé dina la génné cahier bi lepp li ñu liggéey ci groupement yi di nga ko gis lepp lu GIE bi liggéey di ngeen ko gis lool grâce au première ndax première moñu jappalé defal ñu formation bo waa bu njëkk ba quartier bi dafay meññi ni rek di dem waaye daawaat jeeg ñun groupement yi dañoo regroupé wu ñu ne léegi comme que dañoo dem ba gis ne carité bi da amal population bi njëriñ bu ñu toog nii rek ñu xaar garab yi di sax si àll bi léegi ñun nañ jéem a defar pépinière après ñu defal benn pépinière boobu finalement dafa amoon ñi ko soxlawoon te amuñu carité amuñu garab carité si seen kii léegi eaux et forêt bi ñaan ñu ne léegi nañ may ñooñu ñu yóbbu ko si seen kii si seen dëkk yi pour ñu mën kaa reboiser mais daawa tamit ñun tamit jëlu nañ quelque kii ñu reboiser ko ndax léegi ku nekk dañoo ne ku nekk sax boo demee bul xaar projet bul xaar kenn ku nekk daal ndax doom carité bi boo ko jëlee nga teg ko fii rek day sax jëlal sa ñetti doom carité wala sa ñeenti doom carité nga yóbbu ko si sa tool bi nga ji ko boo ko jiyee day sax bu saxee bu yàggee dootoo sonn ndax boo xoolee carité yi fi nekk moom bëri na macha allah. loolu du ci am ndax carité yooyu dafa saxaloon boppam waaye léegi boo demee ba reboiser sa tool carité bu amee ku ñëw di fa dind xam nga problème dina am moo taxit ku nekk léegi mu ngi ñu ngi jéem a góorgóorlu ñu reboiser ay garab carité même garab pépinière buy sax def nañ ko pour ñu kii ko. loolu dina dàq sax li tax muy dàq ndax képp ku def formation
en gestion nga xam bo liggéeyé noy amé sa xaaliss doto ko nango yak danaka bo gisé ñi di def ay mariage wala di def ay ki dal di yak sen xaaliss la plupart xaaliss bobu xeyna dañ leen ka may wala lenen waye kuy liggéey carité wala kuy liggéey lenen bo amé sa xaaliss bu bari da ngay xalaat tabax wala def lenen waye do xalaat bu xew ñowé nga jël sa alal bobu yépp tasaro ko sey ski bobu lool mom ñun mom fi mom wax deug yalla lool amu fi yaq amu fi ndax xam nañ ni ñi amé suñu xaaliss bi wa ñun buñ ko amé dañ koy investir ci yenen ki amna bi nga xamantene nak dañ koy bayyi ci suñu compte bi duñu génné lépp ci compte bi duñu génné lépp ci compte bi amna lo xamantene buñu bëggé tabax wala def lenen dinañ ko génné par exemple man mi mom amna yenen birk yi ma fi door dama bëgg yëkëti ben boutique bu ndaw ni sama buntu kër da bay génné ndank ndank ma ki ko waye duñu génné xaaliss bi non non ñun amuñu ko ñun ci liggéey ki bi rek carité bi rek ndax amñu xaaliss bu bari bu ñu amon xaaliss bu bari sax